Aïcha mbokku internet ñu ngi leen di ziar bu baax a baax fañ leen daan ziaree tey nag ñu amati mbégte rek ñëw ak yéen ci seen émission fait divers bu am solo comme saa su ne niñ koy defee comme ni ma leen koy waxee rek Sénégal nekk réew moo xamante ne xew-xew yeeg jëf-jëf yi dafiy daal di xaw a bëri waaye nag yàlla mi am sutura yàlla ñu yàlla suturaal daal ba ñuy moytu yi ni mel waaye bala ñoo dugg ci feey damay daal di nuyu Astou rek Astou maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aïcha Fatou maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar mbokki internet yi nga xamante ne si Fatou à chaque fois rek ñooy ànd ak ñun di ñu bàyyi xel ci émission bu mag bi ci Thiès Info ñu ngi leen di ziar bu baax a baax Fatou. Aïcha mi ngi noonu Astou delloo la ziar bu baax a baax tey nag Astou fee bu doyati waar daal la ñu daal di indi. ndax nag lii benn yaay booy la moo ñëw di jooy nag naqar bi nga xamante ne moom la ñu daal di teg kii di doomam bu jigéen boo xamante ne ndeysaan. ñoom yàlla da leen a nattu nag ñu nekk ay nit yoo xamante ne ci location la ñuy dëkk. waaye doom bu jigéen bi yàlla defoon na amoon na borom kër yàlla daal di weddi sëy boobu. ba tax na nag bi nga xamee ne yàlla mi ngi leen di nattu ñuy loué affaire yi di metti situation yi di metti ndax xam nga Sénégal moom bu añ beeg reer beeg ndékki boo ci bëggee teg location day nekkaat beneen situation. nee na am benn bis nag ñu waroon a wuti feneen fu ñu dëkk doom bu jigéen bi demoon di wëri location. bi nga xamee ne doom ji dem na di wëri location ca kër ga mu demoon di wëri location mu fekk fa benn waay. moog waa ji nag ñu daal di fay jot a xamante. yàlla nag daal di sottal kër googu ñu doon wuti mujjee faa tuxu dem dëkk fa. biñ fa dëkkee nag moog waa jooju mu fa fekkoon jour ba muy wut location yàlla def na seen relation ñu continuer ko ba mu mujjee juddu mbëggeel. waa ji nag daal di laaj ndaw si ne ko man de wax dëgg fa yàlla jabar rek laa bëgg bu fekkee bëgg nga jëkkër pare naa pour takk. ndaw si tamit xamal ni ko man tamit bëgg naa jëkkër ndaxte wax dëgg fa yàlla sëy rek laa bëgg. donc ñoom ñaar ñu d'accord si loolu ndaw si nag Astou ci situation yu mu doon dund. maanaam location beeg dund bu metti bi ndaw si daal di expliquer waa ji situation am. waa ji ne ko incha allah rabbi bul fompal say rongoñ te xam ne lépp lu la naqari woon na la neex. ndax man fas yéene naa laa takk ba pare fompal la say rongoñ. yaay ji nee na bi nga xamee ne xale bi ñëw na sax dana ko yaay nañ sant yàlla. suñ situation dina wàññeeku ndax waa ji kat nee na fas yéene na maa takk te bépp rongoñ bu ma doon jooy dina ma ko fompal. te it mu ne day dugg ci sëy bi Astou ngir wàññi charge yi nga xamante ne ñu ngi ciy dund. moo tax Astou ma naan sëy bu kenn wax dama ciy dugg pour wàññi charge. parce que des fois mun ngaa jàpp ne yaa ngi wàññi charge fekk yaa ngi yokku charge. Astou ci la ci duggee waa ji def ko 3e femme. daal di koy muur yóbbu ko Louga mu dem sëyi. yaay ji nag nee na ba mu fa eggee ku ne xam ne ne sëyu Sénégal neexul rawatina nga dem fekk ñaari wujju ak këru famille bu mag neexul waaye nee na doom ji lu ci nekk doom ji moom mi ngi sëyam. te yàlla rek tax ndax dafa bëggoon sëy bi. nee na ba yàlla def mu am fa doom bu jigéen ba mu fa amee doom bu jigéen nee na xew na xew bu rëy. ba pare it diri na ay valisam daal di teral képp kuy njëkke ak goro ba ci xale yu ndaw yi sax nee na xale bu jigéen bi teral na leen. nee na nag bi nga xamee ne loolu paase na. ñu dëkkee noonu ba yàlla def xale bañ doon génte am 9 mois. nee na ndaw si xëy benn jour jëkkër ji ñëw daal di koy laaj ndax suba yow yaa aye. nee na mu ne jëkkër ji waaw man maa aye nee na jëkkër ji ne ko dafa am benn béy bu fi nekk nañ la ko defaral kon suba nga toogu ko. Astou nag yaay ji nee na béy bi li ci doy waar mooy béy bi dafa ñuul kukku amul sax benn tokku taas bu weex. wala beneen couleur ñuul kukku lépp ñuul ci béy bi. benn melo la benn melo maanaam benn melo bu ñuul kukku. nee na ñu rey béy bi doom ji togg ko nee na añ ba ceebu suyeer la ko def. reer ba mu defal leen ko miche waa kër gi yëpp nag lekk nañu ci béy bi. waaye la ca yéeme Astou mooy ndaw si ba mu toggee béy bi ba pare ci la commencé di sentir yaram bu naqari. ba moom sax nee na man de béy bi ba ma ko toggee ba tey sama yaram bi dafa naqari. ci noonu nag mu koy jàmbatee Astou ba affaire bi commencé nag di ko def yaram buy tàng di rag-ragi. yaram bi di tàng ndaw si nag commencé tiit. ne jëkkër ji li may sentir ci sama yaram neexul. bàyyil ma dem ci sama yaay ma xool lan moo xew. jëkkër ji ne ko bàyyiwuma la. mais ndaw si bi ko jëkkër ji ne bàyyiwuma la toog na aussi. mais dafa jékki-jékki yaram bi di rag-ragi maanaam di tàng jër ba mu commencé tàqalikook sagoom. ci la nag daal ne bëreet dem moom xamul sax lu ko yóbbu. wutali garage bi mu demee garage. Astou ndaw si mi ngi dëkk Dakar mais oto ba mu jël garage dañu ko. Touba laa jëm. nee nañ ba mu xasee ba ne ko Touba laa jëm loolu la borom oto bi capté. waaye ndaw si ci diggante bi sax jaxasoo na ba xamatul lu muy wax. borom oto bi moom capté Touba bi yóbbu ko ba Touba. biñ ko yóbbee fi nga xam ne moo di kër ndijaayam.
nee na ndaw si bi mu egsee dafa egsi kër ndijaayam rek affaire yi gën a raakaaju yaram bi continuer di tàng di rag-ragi mu commencé di summi yëre yi di sànni ba daa di xaaweeku ndeysaan ni ko ndeyam juree woon yaay ji nag nee na ci la ko ndijaay ji woowee ni ko diw lépp loo jàppoon bàyyi ko te nga ñëw diw mi ngi fi jóge na kër jëkkëram waaye àndul ak sagoom yaay ji nee na ma bàyyi li ma doon def ma dem Touba fekki ko fa bi ma ñëwee ma fekk ko ci melokaan wu doy waar waaye li ci gën a metti Astu bi ñu woowee jëkkër ji na ne yónneewul ñëwul parce que nee na dafa tere ndaw si bañ waa Astu ndaw su tàkkali ko sagoom kooku dafa xam luñ ko tere koo xam ne ba mu eggee dafa jël ay yéreem sànni ko kër ndijaayam yaay ji nee na mu jël ndox yañ fa taajoo nag di tuur nga xam ne kii xel mi dem na Astu nag nee na yaay ji nee na depuis lors ci lañu commencé dugg ci ay maaman di dem nee na fu ñu dem liñ leen di wax mooy que ne dañoo boyal ànd ba mu boy def ca liggéey boo xamante ne ànd bi saa yu ñu xëyee dañ koy boyal xali nag fii ak mi ngi ci ànd bi rek yaramu ndaw si day rag-ragi di tàng loolooy waral muy tàkkalikook sagoom yaay ji nag nee na moom ba jusqu'à preuve du contraire jëkkër ji da koo sacrifié ndax béy bu ñuul ba mu ko togguloo ba mu ko toggee ba tey amul jàmm nee na nag actuellement ni doom ji mu ngi ñu jël yóbbu ko kër sëriñam foofu ca Touba ndax kooku moo mës a nekk wasilaam ndaxte ndaw si moom taalibe Sëriñ Saaliw Mbàkke la woon ba tax na ne nañ ko yóbbu ca wasilaam ba nekk Touba nee na actuellement ni mu nga fa ñu koy defal ay tépp Astu nag lu ci mënti nekk yàlla na yàlla nangu ñaan yañ ko fay defal ci kàttanam ak mbaaxam ba ndaw si delloo si waat ci sagoom waaye Astu luñ ci mën a jàngatee mooy dafa duggoon ci sëy bi ndeysaan pour wàññi situation waaye tey beneen situation këpp waat na seen kaw ndax Astu bu dee yaa ngi ànd ak sa sago lu mu metti di nga xam fooy jaar ba mën cee génn waaye Astu boo àndul ak sa sago sa yaay mi nga xam ne day luwe war cee boole ay dépense di la taaba jëkkër ja la ko teg lànk nee na moom ñëwul yónneewul Astu day yaay ji ne jëkkër ji moo ko sacrifié bu yaay ji li mu wax it teey na xel ndax tey nit boo amee jabar mu am lu ko metti war nga kaa gunge waaye nga togguloo ko béy mu toggu béy affaire yi tourné mal nga ne ñëwuma yónneewuma ci koo xamante ne àndul ak sagom wax dëgg fa yàlla sa partenaire bu ko dara dalee Astu war nga koo taxaw malheureusement nag kon li yaay ji wax dañ koy gëm waa ji bu ko sacrifié wul ñun suñu xel yi loolu lay jaar di jàpp Astu mu nekk fee bu doy waar Astu mu ngi noonu Fatou Sagnane nekk na lu doy waar lu nga xamante ne si ñaawlu nañ ko bu baax a baax nekk na tamit lu métti ci ki nga xamante ne si mooy yaay ji faatu parce que nga yor sa doom mu dem sëyi ndeysaan sori parce que Louga ku ne xam nga ni sori na Ndakaaru ñu jëlee Ndakaar nga dem nga sëy ji Louga mu nekk fu sori nga dem Fatou Sagnane fekk fa ay wujju ci xale Ndakaaru nga di ko muñ parce que ñoom en général xale yi Thiès xale yi Ndakaaru du ñu ay sëykat nga toog fa di muñ di gérer li nga xamante ne si mooy sa njël su mag Fatou Sagnane nekk ci sa sutura ba yàlla def nga am fa sa doom ngay suturlu nga xëy Fatou Sagnane tàkkali ko sa sago loolu tey na xel non seulement waaye métti na nag ci ki nga xamante ne si mooy yaay ji dina métti it ci ki nga xamante ne si mooy doomam ndax du ko mën a toppatoo Fatou Sagnane Fatou Sagnane nag fi may njëkkee wax ji mooy ku góor ki amul lu mu lay yi déedéet parce que tàggu nañ la tàgguwuñ la buñ la woowee expliquer la situation ne la diw dafa takkali kook sagoom kon war nga dawal compréhension bu fekkee bëgg nga te yàlla tax bu fekkente ni defoo li doon yëfi nit mooy nga taal sa oto jugee Louga loo jàppoon nga bàyyi ko mobiliser sa njaboot te ñëw nga soutenir sa jabar loolu mooy dëgg luñ ca dépenser nga yëkkati nga jox ko parce que ci sa kër la tàkkalikook sagoom nga def nga ñàkk def ci sa kër la tàkkalikook sagoom lañu ko def ci sa kër lañ ko defee xaw ma yow la xaw ma sa soxna la xaw ma ku mu mënti di doon duñ ci bàkkaar parce que xamuñu kan la mais bayu bu ñuul kukk Fatou Sagnane tamit nga di ko togguloo as nit en général loolu ay offrande lañ ko doon def wala leneen ak leneen pour faj rab ak jinne loolu lañ ci xam ndëpp sama mbokku lébu yi sama mbokku lébu yi loolu laa ca xam waaye nag nekk fii nga ni da ngay kii nii da nga koy togg pour lekk mën naa am sax nag xëy na dara newu ca fekk dañ caa def dara. waaw parce que borom kër gi sax tey jii mën na ko jox bëy ñu ginnaaw ko def ca bëy ba dara. def ci dara waaw jox bëy ba dara mu lekk parce que bëy bu ñu la en général pour nga def ci ay sacrifice day yomb. dafa yomb. moo xaru ñetti melo ñooyam. mooy xar yooyu di am noir blanc marron. yooyu aussi tamit da ngay dégg ñu ko ciy wax. dañ koy sax tere tabaski. defe naa waaw defe naa dañ koy tere xaru ñaari melo la ñuy wax. mooy xar yu am ay couleurs yu différents quoi. waaw ñetti couleurs yu différents marron noir blanc yooyu noonu déggoon naa ñu koy wax nag xaw ma nag après dinañ ci gën a gëstu mais Fatou Sagnane lu ci mënti am mooy sa jabar nekk ci métit nekk ci naqar te mu dalee ko ci sa biir kër la war mooy ñëw nga soutenir ko waaye nga toog naan ñëw ma yónneew ma parce que tàggu ma mais ku àndut ak sagom naka lay ñëwee naan la diw maa ngi dem te déjà njëkk na laa tàggoo nga bañ waaw mu toog
déjà bi mu ñëwee ne la sama yaram neexul nga ko waroon ba mu dem ca ndayam. parce que nag doom ndayam da caa dëgër bu koy nàmpal da koy xool. bu la dara mittee sa yaay ngay njëkk a xalaat. ñun ñëpp a ci yam du ñu mës a màgg. ay bébé la ñuy mës a doon ci suñu kanamu yaay. lu la métti sa yaay ngay wax man de dem suma siburo sax ne bu ma commencé délire sama yaay laay wax ndeysaan. wool ma sama yaay. wala damay dem sama yaay ponkali sax dañ koy def. yooyu la ñuy wax de mu kon nag ku nga xamante ne si nee na la li may yëg sama yaram bii Fatou Sognane neexuma ba ko mu dem ci ndayam mu xool du ay tappale de mais nga ni ko demoo mu dégg ndigal toog kon bu xëyee dem xam nga ni kon kii Fatou Sognane am na lu nga xamante ne si nii nag tayu ko buñ la woowee nga rafetal parce que kooku moo la mayoon jabar waaye ñu wala nga naan ñëwuma yónneewu ma waaye Fatou Sognane dafa am lu am solo lu ma bëgg a wax muy sëyu dox daje yi doy na waar parce que kii nee na ca wutum location la ñu daal di taje maanaam xamoo ay mbokkam ca Adama xamoo ay mbokkam ca Awa ngeen tase mu ni bëgg naa nga ni ko bëgg naa damaa wéet tëjal bunt bi duñu boole nañu bàyyi loolu parce que njëkkoon nga dugg ci sëy weddi na rek nga ni kut ko kut yow mi di nga sëyaat boo sëyul da ngay bon wala boo sëyul da ngay lii wala sama situation su ma sëyul du changé déedéet yow kay amaana sax ni nga duggee ci sëy bi nii dem di kujje doo mën a liggéey loo jàppale sa yaay alors que boo toogoon nii sax daa nga mën a jàppale sa yaay Fatou Sognane sëy du finalité du mujj suñu borom nag moo ko digle te nga di ko def yaa ngi mottali sa religion ba mu xaaj kon leneen loo ca dolli rek macha allah yaa ngi ci sa biir religion loolu dëgg la suñu borom moo ko wax mais nag dafa am ñu nga xamante ne si yàlla tudd na ci sëy si ñoom am ñoo xam ne yàlla tudd na ñaari sëy ci ñoom waaye am ñoo xam ne yàlla tuddul sëy ci ñoom kon bu leen di forcer li nga xamante ne si mooy destin bi kut yàqamti ko ci ay gilaawaali ci ay musiba rek ngay dugg ci ngay dugg ci guuta mu ngi noonu mais nekk ay ca ñu dem nga ni ko ay ca ñu dem nga dem nga di wujje ji xamoo ay mbokkam xamoo ko fenn loolu baaxul nañuy gëstu bu baax a baax ñi nga xamante ne si ni mooy mbokk yi ñu leen di gëstu bu baax a baax bala ñoo dugg ci ay sëy parce que nee naa leen sëy du ay caaxaan sëy du benn fan te du ñaari fan te ka nga war a sékkal njaboot war nga koo xam benn xam gu nga xamante ne si Fatou Sognane boo duggee ci moom même bu dee da ngay réccu sax di nga ni au moins moo ma wonoon lii mais sëyu parax yi sëyu gaaw yi nañu koy éviter bokk nañu koy éviter di xam fi nga xamante ne si ni Fatou Sognane moom la ñuy teg suñu tànk bu ñu mën naan taxa naan petit bu ñu wéet taxa dugg ci lu ñu xamul Fatou Sognane bu ñu pression sociale tegu ba ñu dugg ci lu nga xamante ne si mënuñu ko wala dugg ci lu nga xamante ne si xamuñu ko ñu bari Fatou Sognane ñu ngi dugg ci sëy te du mbëggeel taxul pression sociale amoo jëkkër looy xaar bal dàq bi nga dugg ci loo xamul amoo jëkkër waaye yow doo sëyi waaye yow yaa ngi màgget de waaye yow xanaa bëggoo doom waaye yow xanaa bëggoo lii loolu du waxu dara bu jotee yomb liñ leen naan bu jotee yomb démb wax naa leen ko baatu bu jotee yomb dañu ko néewal lool mi dëgg la bu jotee day yomb ba yow mi daf lay jaaxal loo ca laal mu sotti loo teg loxo gën loo tegul mu loxo kon nañuy ñaan yàlla mu ñu koy yombalal ku la wax nga ne ko bu jotee yomb te bañ koo def ci sa mental Fatou Sognane man loolu laay wax te asu dangaa wax lu am solo de lu jot yomb doy olof bu doy waar la xaw ma ku ko njëkk a xalaat waaye génne na billaay dëgg la lu am solo dëgg la parce que asu des fois da ngay gis ngay lijjanti dara topp si mu métti fu ne nga jaar fa affaire bi du sotti benn bis ngay xëy asulu ñàkk fayda moo tax nga am ko dëgg la nga dem fi naan xoola rek ak li ma daj yëpp ndekete lii kese la woon nga xam ne yàlla noppi na yàlla kenn doomu aadama bu ci ne dalaa bindal maanaam la nga war a am dafa am date dafa am bis am heure yow nag soo ko yàqamtee gis nga moom yàlla yàqamtewul de moom date ba ak heure ba mu ne bisu sàngam bañ nañ ko nee nañu et pourtant nee nañu ñi nga xam ne dañoo jàng alxuraan nee nañu contrat bi yow yaa ko signé nee nañu ñoom dañ lay wax ne la bisu sàngam datu sàngam at sàngam dina fekk nga am ñaata at ci ngay amee lii nga signé ko nga doog a gane si àddina mais xam nga fàtte bi nga koy fàtte mooy tax ngay ñëw di yàqamte sa àddina di përëx yi gis a jigéen ñi dañu war a bàyyi loolu asu dëgg la say tas benn jigéen ñaanu ko yàlla jigéen bu ne bu sañoon jëkkër ja muy njëkk am jëkkër jooju moo koy suul wala mu suul jëkkër ji waaye nag yàlla mi bind tas su moom lim ko sib xam lu am na lu tax mu bind ko yàlla bindul dara par hasard parce que su bindee tas rek xam na ne sëy dina toll foo xamante ne tas a fay sës kon tas ba mooy daal di gën sëy bi asu wax na ko sànq ci biir waxam sëy bu toxique tasa ko gën sëy bu bëri problème tasa ko gën sëy yu jàppal bàyyil tasa ko gën ndax sëy yu jàppal bàyyil boo gis buñ ko teelu ta tas fa muy mujjee moo dul neex balaa loolu du ci am nag ñu rafetal maanaam lu nar a mujjee ca lu bon ñu rafetal ko mu jeex moo gën beneen bi mooy bàyyi leen damaa tas société bi dinañ ma xoolee bët naa kut kooku duggaat ci sëy gis nga société bi ak nuñ la mënti xoolee
soo jubee nit ñi xam nañu boo dëngee nit ñi xam nañu fii asu nu waay mel bul yaakaar ne nit ñi xamuñu ko de gis nga boo sëyee ba tas nga nekk ku responsable nga am sa fulla am sa fayda xam ci lu ngay dugg xam ci li ngay génn nit ñi xam nañ ko boo sëyee tas nag sa sëy tas boobu tax nga yàq sa jikko góor bu la ne salaamaaleykum nga ne ko maaleykum salaam ndax complexé nit ñi it xam nañ ko bu yàggee nag yow yaa taxaw yow yaa duggal sa bopp ci li la société bi duggal waaye du nit ñi nit dangay am sa fullay bopp asu wax na ko léegi looy xaar ci sëy yow bindoo sa destin yàlla moo ne la jour sàngam la te sëy bu njëkk ba bam la koy may yëgootinoo dangaa xëy yàlla dogal ko tas na ko toogaatal nga xaar yàlla nga seet nga teey bu baax ba yàlla motal ko bis ba jot yàlla may la jëkk ju gën ci yow ñun xamuñu bu ñu xamoon duñu sonn xamuñu luy xew suba ba ci sëy bi ngay duggaat sax xamoo asu ndax dina baax am dina baax yow dangay làmbatu rek defal li nga war a def rek gisa doomu aadama asu na def rek li mu war a def mais lay xew suba ak la cay xewaat loolu yàlla rek moo xam moo tax il faut ñuy éviter naan damay dugg ci lii ndax société bi mi ngi may xool damay dugg ci lii parce que dama cee war a dugg déedéet asu ma bàyyi la nga ñëw fi nga bëgg a ñëw effectivement gis nga dafa am baat bu am solo aussi tamit bu ñuy wax nee nañ nag ku dul may sa bopp luñ la may jëlal billaay dëgg doo may sa bopp saa borom di la may lum la may rek farsanaan jëlal te xam ne moo gën ci yow te xam ni it même bu dee doyu la sax ëllëg dina ñëw mu may la lu lay doy parce que li naan yàlla moom denc na ndawal bu dul keccax dencal na ndawal su dul keccax kon santal te xam ne Fatou Sognane lu am rek dafa daal di gën sëy nga dugg nga ci sëy am toxique na sa njaboot di la gis ngay rayanteeg seen papa loolu rafetul xale yi dañuy màgg ci environnement bu nga xamante ne si c'est tout sauf sain environnement bu sain dafa baax ci xale gis nga pour nga am éducation ba nga bëgg ci moom xale pour mu bañ a traumatiser wu gis nga am na xale yu bari ñu ngi màgg Fatou Sognane seen wax du bari duñu wax wala ñu ànd ak loo xamante ne si daal dañuy bizarre duñu mel ni comme yeneen xale yi boo leen xoolee xam ne ñii am na lu leen différencier ak xale yi xam nga lu tax dañoo dégg lu ñu war a dégg Fatou Sognane dañoo gis lu ñu war a gis dañoo dund ay traumatisme yu nga xamante ne si dañuy gis seen papa di dóor seen yaay wala seen yaay di xeex ak seen papa di def yu métti violence yooyu ñuy dund da leen di jàpp da leen di atteindre psychologiquement xale yooyu ñooy màgg ne ñoom duñu sëy xale yooyu ñooy màgg góor gu leen jege ñu dàq la wala jigéen bu leen jege ñu dàq la duñu bëgg am benn relation ak ñi nga xamante si ni ñooy sexe opposé bi Fatou Sognane ba tax na nañuy sóoraale xale yi ci sëy bi la ñu bokk nañuy sóoraale parce que lu ci ëpp dañ la naan danga naan damay sëy ndax sama njaboot damaa toog ci sëy bi ndax sama njaboot bëgguma jox sama njaboot mauvais exemple loolu dëgg la loolu jot a bàyyi xel la bu fekkente ne nag la nga fay muñable na bien sûr mais nag Fatou ngay toog di muñ lu nga xamante ne si ni mën na dagg sa xol nga dee wàcc fi sa njaboot loolu baaxul waaye it nag ngay muñ lu nga xamante ne si Fatou Sognane sa njaboot ñu ngi koy gis di ci roy jàpp ni lii moo baax loolu baaxul defoo ko ngir sa njaboot yaa ngi leen di lor ba tax na nag na sëy daganee noonu la divorce daganee naam suñu borom bugg ko te it li nga wax sànq lu am solo la ku ne boo sañoon ka nga njëkk a xam Fatou Sognane da lay suul baa nga suul ko ngeen tàqale ko ci anam yu rafet nga teg ko ci jàkk wala mu teg la ci jàkk nga seddeel ko lu rafet wala mu seddeel la lu rafet loolu la ñëpp di ñaan mais Fatou Sognane bu yàlla weddee da ngay xam ne yàlla moo weddi te it nag la nga wax sànq rek bañ ne ku bëgg bu dee ñu bari ñoo yëkkati seen loxo loolu kenn mënu ci dara destin la question de destin la rek destin la kii day dund lii kii day dund lii affaire de jaar-jaaru àdduna la ku ne ci sa destin mënoo cee def nii ba tax na bàyyi leen di profité di dugg ci sëy yu nga xamante ne si sëyu yaama neex la sëyu dox daja la du ngeen gëstu mbokk gi duñu gëstu mbokk gi duñu xam foo cosaanoo duñu xam yow mii foo cosaanoo Fatou Sognane ñu dugg ci loolu moo indi yii nii yëpp ay sacrifice ay def yu kenn xamul léegi yu doy waar yi ngay dégg Fatou Sognane ci biir sëy yi kenn xamul lu mu doon kenn xamu ko sacrifice yaa ji nag moo jàpp ni dañ koo sacrifier parce que tamit dafa louche nga xëy togg bay suñul ku nit ñi lekk nga xëy tàkkale ko sa sago loolu dafa doy waar nga togg ko di sentir sa yaram am loo ca yëg doy na waar Fatou Sognane doy na waar trop man nag nee naa mën naa am jëkkër ji jox ko bëy bi ñu ginnaaw ko def ca sacrifice mën naa am jëkkër ji ci jëmam def ko mën naa am it mu tombe waral ay gaaf di ñuy wax tombe nag mën naa am mais tamit Fatou bu tombe amee yow jëkkër ja nga soutenir yow wujju ya nga soutenir parce que tamit Fatou Sognane àdduna bi loo fi gis rek rafetal la loo fi gis rafetal la ngeen soutenir mais nit ki dara dal ko ngeen ba ko muy wommeeku di def lu ni mel Fatou Sognane moo rafetul jëkkër ja li mu def rafetul te du dëgg Fatou te it nag du yoon waaye nag sëy dox daje mu ko gisante nii nañu bëggante nañu sëy damaa wéet
ku ma wéetali laay war ngeen ni ko kon tëjal bunt bi duñu boole loolu moo indi li yëpp sëy nañ koy gëstu di ko def na ko mag ñi daan def di listixaar di xool naam nag waxuma ku listixaar sax nag sa bos baax na mais au moins nga am aperçu xam fi nga xamante ni si moom ngay teg sa tànk alaa kulli àll listixaar ak ñaan ak saraxa ci yam bu yàlla bëggee weddi day weddi fàttali loolu dëgg la mais nag daal nañuy jaarale yëf yi fañ ko doon jaarale jamono ji daal ni ñuy sëyee gaaw na torop parce que xale yi bëgguñu lu dul toog ci lal bi décor yëkkati baaraam genre kanage ne nii ñoom bu ñu sañoon loolu la ñuy def moo tax nag fi ne nii moom dañuy dugg ci lu ñu xamul rek nañ def très attention Fatou surtout asu mi ngi noonu tey jii lu ci mënti nekk waa ji lor na yaayu xale bu jigéen bi yokk ko problème xale bu jigéen bi da koo waxoon li muy dund ne ko naa la fompal say rongoñ mais au contraire dafa yokk rongoñ yi tey ndeysaan xale bu jigéen bi dam doon taxawee ànd ak xelam di jàppale yaayam tey mënu ko yaay ji mag la mooy wëlbatiku ndeysaan di dugg ci sëriñoo sëriñ te asu am na yoo xam ne mag moomatu ko yenn àq yi nit da koo war a moytu ba tey yaay ji moo ne jëkkër ji moo ko sacrifié waaye sacrifié na ko sacrifié wu ko soutenir bi mu bañ looloo tax ñuy gëm ne da koo sacrifié ndax yow sa jabar ñu woola ne dafa tàkkali ko xelam nga ne ñëwuma yóbbantewuma parce que kon yow lan moo la dugaloon si moom am nga sa ñaari jabar ndax yow dañ laa digaloon sacrifice ne la sacrifice yi faaw mu nekk koo xam ne sa soxna lay doon nga ne sama ñaari soxna yi de du ma leen def loolu kon na ma jaral ma takk troisième femme ma sa noonu rek nga ko mën a classé parce que malgré yaay ji loolu la supposé asu waa ji su ñëwoon soutenir ndaw si di nga ne waa ji kon takke wu ca laale wu ca waaye nag yow sa jabar dem te ba mu toggee béy ba yaa ko jox béy ba mu dem ñu ne la dafa feebar nga ne ñëwuma nga toog fi nga toog raxas sa loxo kon la yaay ja wax dañ cay daal di d'accord ak moom astu ndax nag yeewi leen day nduroo ki béy te astu dafa am gis nga mala am na du mala yëpp la ñuy lekk de am na mala yoo xam ne kenn du ko lekk loolu man yàgg naa kaa dégg am na benn xar bu ñuy wax xaw ma xaru nan turbaa ma échappé xar boobu dégg naa ku ko lekk da ngay tàkkalikoo sa sago man loolu dama koy faral di dégg lu bëree ndaw si nag xëy na togg na ko lekk na ko xam naa moom la ñu def moom cat wàllum togg ba lañ ko def ndax ñoom ñëpp lekk nañ ko te defu leen dara maanaam daal dañ ko ciblé la ñu mën a wax ndaw si dañ ko ciblé xaar ba ayam ñu jox ko asu yàlla nañu yàlla booleeg ay nit ñu baax boole ñoo ay nit ñoo xamante ne amuñu daray rancunier dafa nga neex ndaw si rey nañ ko rey doomam yi mu jot a am ci sëy ba rey doomam ji nga xamante ne 9 mois la am mu war koo toppatoo ak yaayam ji di dund situation ñu dolli ko yeneen situation asu comme nag temps bi dafa xëcc jëm ci jeex ma bàyyi la rek nga daal di tàggatoo ba suba insha Allah mu ngi noonu Fatou Sagnane da nga wax nag lu am solo muy ay mala yu nga xamante ne si ni kenn warul di ko lekk am na yu mala yu bari yu nga xamante ne si Fatou Sagnane pour ay sacrifice gis nañ fi yàggul dara kaw la ka fa sàcc bukki yi bul xam lu mu ko doon def bul xam lu mu ko doon yóbbu xëy na ci sëriñ la ko doon yóbbu non sérieux ay bukki la fi sàcc xam nga ni bukki fu mu génnee ci tund ñëpp ne bukki xam nga dafa kii ak bayre bu bëri bayre bukki mu ngi noonu yooyu noonu yëpp dañ koy wax yooyu noonu yëpp dañ koy wax da nga koy dégg ñu koy wax bukki la sàcc fi mu ne nii bëy yéeg xaru am na xar yu am ñetti couleur ak yooyu noonu yëpp dañ la naan pour ay offrande la pour ay sacrifice la parce que xarum tabaski sax Fatou Sagnane dafa am lu ca saa borom taamu am na lu mu cay taamu am na nu mu laa na nii lay mel xar ba bu mu bànkaal maanaam bu muy sóox bu muy lii bu mu patt bu mu làggi bu nopp dagg yooyu noonu yëpp dañ la koy wax na am béjjën xam nga kon nag dafa am yu bari yu nga xamante ne si nii war nañu koo daal sóoraale Fatou Sagnane baax a baax di ñaan nag yàlla defal ñu sutura rek ba képp ku nga xamante ne si tànn la parce que la kii waxoon ne sëy du choix chance la wala bu dee choix it choix bu ànd ak chance la loolu tamit dëgg la bu ñuy tànnee tamit nañuy ñaan yàlla mu ànd ak chance bu nga xamante ne si Fatou Sagnane ku góor ka day mel nañu ko bëggee woon ba tax lam ñu wonoon ca début ba moo nekk ca moom réellement moo nekk ci moom difficulté nag mënul ñàkk au et bas ci sëy la bokk mais daal suñu yaakaar bañ a tas Fatou Sagnane ci suñu ay tànneef yàlla nañu ko suñu borom suturaalee may ñu ko insha allah rabbi mu ngi noonu nag tey nag du ma pare te souhaité wu ma joyeux anniversaire Fatou Sagnane tey nag Fatou mi ñu àndal nii dama bëgg ngeen ànd ak ñun ñëpp ñu souhaité ko un très bon anniversaire parce que tey mooy anniversaire am 13 mars ñu koy ñaanal nag beaucoup de 13 mars dans sa vie nee naa leen nag moom jàmbaar la c'est une femme battante tey ni ngeen ko gisee mu toogee noonu la mel fu mu toll mu ngi waxtaan fu mu toll mu ngi kaf mu ngi rey ñun ñëpp la boole def ñu benn macha allah kanasatu moo ko sonal nag li ma leen di wax rek tey moom mooy anniversaire am kon moom la ñuy daal dee tagg mais nag lu ma ko wax rek yàlla xam na ni ko ci lu baax sosalu ma ko dama ko fekk ci moom mu ngi noonu ma koy ñaanal nag yàlla dooli sutura yàlla dooli xéewal gën a barkeel li nga xamante ne si mooy liggéeyam bi muy waslu akam à chaque fois rek di xool nu gën a ngir mu daal dee koy def di ko ci ñaanal bu baax a baax yoon bi mu nekk yàlla gën ko cee jàppale waaye yàlla teg loxo njaboot gi mu jot a am ba ñu barkeel ba di ko wutal ay kër
ay billet Makka ak amiin oto lépp lu mu baax rek macha allah rabbi nga wutal ko ko aussi mais yàlla may ko tamit borom kër bu baax a baax bu gën ci tànnee fi aussi tamit yéen postuler leen ngeen dugal seen candidature ku baax nag la ñu bëgg pour moom Fatou Sagnane macha allah borom baax la mais nag Fatou ñu ngi souhaiter aussi tamit bon après-midi wala bonne journée ak képp ku nga xamante ni si nii rek nag yaa ngi ñuy bàyyi xel parce que nee naa leen nag à chaque fois da ngeen di ànd ak ñun rek ci chaîne bu mag bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ku ci mel ni Cheikh Thiam ñu ngi lay jaajëfal ku ci mel ni Mame Tabara waaye it Fallou du ñu la fàtte à chaque fois mu ngi commenté ndeysaan ci fait divers borom baax la à chaque fois mu ngi commenté dama leen a bëgg Fatou dama leen a bëgg Astou yàlla na la yàlla sàmm yàlla dooli la sutura bëgg yëg a koy fay ñun ñoo la raw Fallou ñoo la raw bu baax a baax Debba moo nekkoon ci caméra bi ak Kana Satou ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax aussi tamit jaajëfal équipe technique ci info bi yëpp jox leen dig daje ba suba incha allah ci beneen fait divers Fatou Sagnane. ayca Astou merci beaucoup amiin yaa rabbi yàlla na yàlla nangu ñaani damay jooy de man boo may kiiree damay jooy dama gaaw a jooy merci beaucoup yow tamit borom baax nga macha allah yàlla na la yàlla taxaw ñu bokk ñaan yëpp ci barke Seydina Mohamed Kana Satou mooy sama lakkal waaye tey sax moom nee na daf may souhaiter joyeux anniversaire li may lakkal yëpp tey daf may baal moom tamit ma koy jaajëfal bu baax a baax Astou bég naa kàddu yi am na solo yàlla na yàlla defal la xéewal yow tamit sutura bu sax dàkk macha allah yow tamit bi fi ñëwee yàggul mais tarkal la ñu ngi àndandoo kaf foo bi ree bi loolu mooy l'essentiel yàlla na yàlla musal ci saytaane musal ñu ci cat ba li ñu bëgg ci suñu liggéey bii rek mu gën a avancer jëm ci kanam waaye di jaajëfal internet yi nga xam ne ñoom tamit depuis des moments yi ngi gis seen joyeux anniversaire merci beaucoup maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax Fallou Mbaye ñu ngi lay ziar gis nañu commentaire yi merci beaucoup Cheikh Thiam ñu ngi lay nuyu Mame Tabara ñu ngi lay ziar bu baax a baax ay ca mi ngi noonu merci beaucoup bég naa ci ñëpp tarkal la macha allah la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaal leen dig daje suba incha allah ci yeneeni jataay d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.